dama lay rassurer gis nga avion. day tëmb ci air bi day tëmb. day tëmb. dégg nga loolu ma la wax avion day tëmb. day tëmb ci air bi kon nag war na laa rassurer. li nga wax neex na tëmb dégg nga ko. gis nga bu ñu doon traduire lan lay décollage. waaw. mën nga ne dañuy ñëw daf la pleine puissance. mooy kii dawal ne la plein gaz. nga dóor moteur yi nag. waaw. xam nga avion bi wan la dooleem. waaw. pousse accéléré. waaw man nag saa yu jaaxaane sama noppi fan. dam ba benn vitesse. waaw. ñu ne la vitesse 1. mooy léegi dellu ginnaaw amatul. jóg rek. foofu la danger bi bu ñu nee V1 rek mooy dam rek. arrêté amatul parce que boo arrêté da ngay saaraani ci piste bi. maa day yëm si. bu ñu nee V1. waaw. mais ñaata lay daw ñaata kilomètre heure buy daw. 250 300. la kilomètre heure. waaw léegi bu nee V1. bu nee V1 kon nag léegi taxaw amatul dam rek. waaw. parce que mën nga balaa V1 problème am roue toj nga ne arrêt décollage. ñu freiné taxaw des ci piste bi. mais ba su ñëwee V1 mooy dam rek. dem même bu roue tojoon day bu roue tojoon bu moteur pané dam rek. te avion bi noonu lañ ko calculer. avion amul panne bu ko mën a daaneel. amul panne boo xam ne benn panne noonu nag lañ ko tabaxee ci xam-xam. panne du daaneel avion. mooy benn panne rek du tëwuma man benn panne du sama problème loo panne nag loo ma paanal damay dem. xanaa nga dóol ma ñaar ñetti panne may doog a am problème mais benn panne moom munu amal benn problème avion.